jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñu ngi nuyu réew mi di nuyu bitim réew di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel seen Buzz Sénégal Buzz 221 Galsen Info li waral jotaay bi tey moom mooy wax dëgg yàlla Bamba mi nga xam ne moom la ñuy seet ak Momo mi nga xam ni ñoom ñoo newoon foofu ca diwaanu Gana ak Cheikh Touré kii toog nag rakki mag la ci Bamba Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy wër actuellement mu nekk foofu ca diwaanu Gana du ñàkk moom xam na ci lu bëree bëri ci mbir mi ñu bàyyi ko mu def ay révélation moom Eli ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. maa ngi leen di ziar wér a wér ñu jox seen wàccuwaay yéen tamit. Eli lan nga ci Bamba. man magam laa ñoo bokk ndey ak baay. dina bokk ndey ak baay. waaw ok bi muy dem Gana ndax yëg nga ko. waaw yëg naa ko comme ni ko sama waa kër gi yëpp yëgee rek. waaw wax na la ko. non yëg naa ko comme ni ko gaa yi yëgee nii rek moom tamit. ok ndax doon na wax ak yow ci yu mel noonu ci wàllu test ak yooyu. non franchement moom mosul wax ak man si ay test mais ba muy avant affaire yi kii moom man comme kër gi ñëpp yëg nañu que ni moom day dem waaw. ban jour la fi jógee ni day dem Gana. Bamba jour bi moom franchement wax dëgg su ma waxee dëgg rek jàpp ma jour bi mais man je sais que ni man moom maa ko gunge ba boo marisé mu jël oto. waaw yaa ko gunge boo marisé bi muy dem keroog. waaw maa ko gunge ba boo marisé. ok bi nga ko gungee oto la jël bus la jël lan la jël. bus la jël dagg 100 000 ticket akara la dagg 100 000 la dagg ticket akara direct daggul deful dara 100 000 la dagg direct ticket akara. ok daal di jëmali Gana. waaw. ok mu départ jour bi peut-être da nga koy fàtte léegi na ñu ni jouru gàmm la ak yu mel noonu mu def na ñaata jour ci yoon. 7 jours. 7 jours la ci. waaw ndax oto bi daa paanoon 7 jours la ba ma def. oto bi dafa paan. waaw moom si lu mu ñu wax oto bi daa paan. ok oto bi fan la paane woon la wax. waxuñu exactement oto mais wax na ma oto bi daal daa paan. waaw. ok ci set daal benn jour boo xam ne. moom dawul loolu lu ma leer la. am na benn jour bu mu dawul. waaw. ok ci 7 jours yooyu yéen a ngi doon déggante semaine boobu. waaw man maa ngi ko doon woo. naa ko si loo nekk champion si loo nekk affaire yooyu maa ngi si jaamu affaire yooyu noonu bu waxee loolu après daanaka man semaine boobu yow appel moom kese la woon. si loo nekk yaa ngi si jaamu lekk nga mu ne ma waaw yéen a ngi daw wala dawal mu ne ma yenn saa yi mu ne ma dañoo escale yenn saa yi mu ne ma maa ngi daw. ok ngi di déggante ci lu bari ci bi muy voyagé yooyu. ba muy voyagé waaw. ok bi mu yeggee ndax jot ngeen a déggante aussi. waaw moom eggee waaw wax man yëg naa ni egg na aussi. ok ba bi mu yeggee yéen a ngi doon déggante ñu nekkee ci hôtel beeg yooyu. dëgg fa yàlla ñu ngi doon déggante moom ñu ngi doon déggante. ok tey sa rakk la xam nga ko bu baax a baax xam nga li mu mel xam nga ay qualité am lan nga ñu mën a wax ci moom en tant que frère ko bokkal moom Bamba. non du ma wax sax en tant que frère peut-être su ma waxee en tant que frère nit ñi mën nañu wax damaa far mais damay wax en tant que nit ak nit jullit ak jullitam. Bamba nit ku baax la Bamba nit ku baax ku jullite am na ñu bëri ba ñu yëgee affaire bi dañu ne bu nekkoon man sax dinañ xaw a kii parce que man damaa xaw a tàng. parce que dugguma ci kenn. mais Bamba mooy nit koo xam nit ku baax ku oyof ku yaru ku bëggul lu metti kenn Bamba bu ñëwee ci kër gi fii mooy comédien bi. fii lu fi am li gars yi bu sama yaay reewee moom la bu sama papa toogee fii di waxtaan ak moom moo koy def. man ba ma fekk maa ngi sama téléphone maa ngi suñu nekk wax ma benn xarit ñii damay ma génnee fii nit mu laa wax kii mooy Eli xanaa xamuma fi man gaaw maa dugg si kenn. mais moom moo nekk nit ku ouvert ba da nga koy wax sax nit ku ouvert la nit ku yaatu koo xam ne maam deful dara muy dara quoi. waaw nit daal ku baax la. amoon complicité ak ay waajuram. waaw amoon complicité ak famille am. sawu moom wax dëgg fa yàlla fii ku nekk moom Bamba moo lay retaan loo. ba si firi la daal. nit ku billaahi nit koo xam nit maanaam comédien nit ku amul benn problème àdduna barke Serigne Touba amul benn problème àdduna dëgg yàlla rek a tax may wax amul benn problème àdduna kooku nit ku baax la. lu mu doon def mi ngi doon jàng mi ngi doon lan liggéey lan la doon def. Bamba comme man ni ma kiiwee dañoo arrêté jàng. pour football. doon nañ fool bañ nekkee xale ba léegi nag mais bañ demee ba kii dañoo dëggal suñu bopp si championnat bi ñu bàyyi waaye ñu bàyyi. fan la bàyyee jàng. Bamba 4e la bàyyi jàng. waaw dafa 3e 4e la bàyyi jàng. waaw. nekk ci football bi di góolu. mu nekk ku am talent boo génnee yëmbal bi koo ne Bamba nu mu lay wax ku am talent la ku mën a góolu ku amoon avenir sax comme Cheikh na mu amoon avenir tamit ku mënoon góolu
ku baax ku yaru moom tamit ku gën Cheikh kase laa fi gis samay morom chaque jour yàlla rek a tax may wax day dugg si jàkka ji julli ji buñ toogoon nii ba heure julli jot wala maa ngi julli ji loolu mbokk mi seere nañ ko barki Serigne Fallou dara taxul nag may wax buñ toogoon nii ba heure julli jot ka fayu ko sax buñ toogee ba heure julli jot day jóg dem julli ji ñëw toogaat ak yow wax ak yow boo julli jiwul yow la mais moom day julli ci moom côté boobu yàlla xam ne ni Cheikh tiddalu ma ko man je sais que ne nit ku baax la ok mbir mi ni ñu ciy dégg Cheikh Touré ni ñu ciy dégg Momo ndax ñooñu xam nga leen moom sama xarit la moom sama zimo la boo xoolee téléphone am bu ñëwoon fi nga génne téléphone am zoom la si bind zoom man sama téléphone pareil nit ku baax moom fii lay yendu ba guddi boo demee seen kër bu ñu nee moo nekkul seen kër fii lay ñëw ba guddi moom ak kee Bilal ba guddi fii la ñuy nekk ma gunge leen wala man ma dem seen gaal wala ma dem seen kër ñoom ñu gunge ma noonu la ñuy dundee ñun ñëpp ci kër gi la ñuy fréquenté. maanaam kon ay waay ngeen woon ndax xamante woon ngeen bu baax a baax. weesu woon nañ ay waay ay frère lañ parce que dañu doon sax solante yére moo maanaam moom dañuy solante yére dañuy solante lépp dañuy waxante lépp nëbboowuñu si dara réeroowuñu si dara xanaa dem bi laa xam ne réeroo nañ ci ndax waxuma ko. ok waxu la dem bi moo waxuma dem bi moo ba affaire kiwee moom dem na sax man ñu may doo wax ni que ni moom moo dem na mais ba léegi man moo sax waxuñu ma woon exactement fu moom moo dem benn xaritam Mati moom moo wax que ni moom moo exactement Gana la dem ma xam ni moom moo Gana la dem moom tamit moo wax tamit yëgu ma ni kii na quoi moom moo wax tamit que ni kii ni logo bi rouge blanc la man ba loolu amee sax man sama xel ci moom la ñu ko dem demul sax sama xel ci moom la ñu ko nekk ak Cheikh waaw Cheikh de moom yëg nga ko. yëg naa ko ñoo doon waajandoo. ok waaw yaa Cheikh yéen a doon waajandoo. moom ñoo doon waajandoo ma préparé samay bagage ba teg ko Cheikh jour samedi damaa feebar jour boobu lañ ko woo jour boobu damaa feebar ba dox mënuma ko dox damaa tëdd lu ma tëddee noonu Cheikh moo fekk foofu ak suñu beneen xarit tamit buy fréquenté si kër gi muy Samuel. ok mu ñëw booy damaa feebar affaire yooyu noonu donc damaa feebar wax sax mënuma ko mu ne ma woo nañ ma est-ce que doo wax si téléphone ma xam woo ñu ma ne ko billaay mënuma wax ma ne ko sama téléphone sax xaw ma fu ma ko sànni peut-être sax woo nañ ma mu wax ma loolu parce que jour boobu garab bi ma naan. waaw garab bi ma naan Cheikh moo ma ko jox yàlla rek a tax may wax garab bi ma naan Cheikh moo ma ko jox pour ma naan ko man damaa leeroon ni su nekkee jour boobu noonu maanaam man feebaruma woon man a Cheikh ñooy ànd dem. ok Cheikh kañ la fi jógee. Cheikh man date yi wax dëgg fa yàlla su ma la waxee date rek damay fen. mais mën na ñaari semaine. waaw Cheikh dañoo waajandoo Cheikh samedi boobu noonu maa ngi fàttaliku sax mars laalum seetaan foofu la ma feebar bi arrivé ba guddi Cheikh foofu jour boobu la ma fekk foofu na ma ko ni woo nañ ko man moom ba léegi xam ma ni woo parce que man sama téléphone jour boobu xam ma fu ma ko sànni talu ma ko woon sax ba dama yaakaaroon damay dee létt yi nii. waaw damaa wax sama yaay mu firil ma ko parce que yaakaaroon naan du ma fanaan. ndax am douleur bi nga doon yëg. douleur bi ma doon yëg ak li ma doon yëg sama yaram yaakaaroon naan du ma fanaan sama yaay mu firi létt yi ma maa ne ko mu firi ko. jàppoon ni boobu yàlla mi ngi lay dimbali di la soññe pour nga bañ a dem. non waaw. lu kii la sax. mais man su ma sañoon sax barki Serigne Touba sax dama koy wax. su ma sañoon man damay dem. ànd ak ñoom man suñuy dee. man ma deewaale. parce que waruñu ma war a mën a gën a gore loolu man du ma ko nangu daa xooruma ko ba léegi bu tax xaw ma nag li yàlla jubli si loolu mais man su ma sañoon dañ may woo ma dem keroog fii laa toog ba affaire amee ma ne yaay Cheikh benn la am man am naa raq man su ma dee woon fi doon su ma demoon dee man dinaa xam ne Cheikh yaayam am na ku ko jàppale man sama raq dina ma jàppale ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi si biir kër gi loolu laa la wax man su ma sañoon nii billaay wallaay wa taala loolu ma jël interview dañ naan moom dee na comme Cheikh wala ñoom ñëpp ñibbisi nañ man sama xol loolu moo si ne te lu ma gëm la nag waaw. ok ngay ànd ak ay nit guddeeg bëccëg ngay ànd ak ñoom dem ba booba léegi gisatoo leen déggatoo leen wax na ndax yaa ngi am ci ñoom ay information yaa ngi leen di dégg ak yoon. lu Bamba mi nga lu metti Bamba maa ñoo bokk mais ba ma gëjee dégg woon na Serigne Saliou yàlla rek a tax may wax sama téléphone mën naa leen ko génneel. Bamba ma gëjee dégg kenn xamul kañ la ëpp na 4 jours du dem.
moom Bamba. waaw. amoo benn nouvelle ci moom. Bamba lu may envoyé. waaw yàlla baax na affaire góor la loolu rek la ma Bamba di envoyé du leneen loolu rek la ma Bamba di envoyé du leneen Bamba moo gëjee dégg yàgg na trop waaw. ok ngay ànd ak ñoom boobu guddeeg bëccëg xëy gisatoo leen déggatoo leen. lu metti ndax man ñoom laa am. ndax man nga koy dundee. lu metti billaahi lu ma metti sax lu ma metti parce que man dama am sama benn xarit ci 4 jours sama benn xarit gaañu ma waajandoo ak seex di waaj a dem moom tamit mu dem bàyyi ma fi yàlla dogal li muy dogal ci moom. kon loolu wala man la war a mën a gën a metti teg ci ma feebar ba mënumaa dox ñi ma xam dëgg bu ñu ma gisee ma toog nii affaire bi da leen di jaaxal parce que melu ma nii muy lu ma metti nag ndax man dugguma ci kenn xaw ma kenn ñoom ñooy ñëw kër ga ñoom sax ñoo may waxloo ñoo may fecculoo man loolu du sama yëf ñoom du ma def rek ci affaire de foo ñuy caaxaan ñoom ñoo ma koy defloo mais bu nekkee man ak man rek man du ma def dara sama néeg laay toog dugguma ci kenn waaw. ok yow ak Cheikh yéen a waroon a ànd dem kan moo leen convoqué woon ak ci kan ngeen déggoo pour dem Ghana. ma leeral benn affaire avant ma continuer sax Cheikh man xam naa ni Ghana lañ waroon dem Bamba xam na ne moom Ghana la nekk. Cheikh aussi xam na ne Ghana la nekk te je sais que ni yaayam sax ndax nit doo dem fenn te tàggoo say waajur moom je sais que ni yaayam sax xam na ne Ghana la dem waaw noonu la affaire bi demee. ok kan moo leen fa yóbbu woon. dem bi comme ni Bamba comme ni Cheikh defee démarche yi ba dem man naroon kaa defee ba yàlla def di dew ma Bamba tamit benn xaritam léegi ñoo bokkoon direction affaire yooyu noonu comme ñun entre jours rek da ngay dem direction moom demee direction après mu jëlal booy ba coordonné ñu xamante léegi par la suite la ko booy bi envoyé message Instagram toog ay temps bu gudd quelque temps bu diggante wut ak booy bi envoyé ko message ne ko su loo ne xam nga rek nit ku génn Sénégal moom bu la waxee boobu ñëpp bu ñu bëggee xam ne kenn nekku Sénégal dana naka Sénégal mooy naka Sénégal si li ma Bamba wax ma ne ko mu ne ko yow foo nekk affaire yooyu noonu mu tegal ko kaa bi ne ko man tamit maa ngi fii Bamba ne ko léegi yow mënoo def le tout man ba ma ñëw affaire yooyu noonu moom tamit bëgg lu baax rek après mu envoyé ko fichier bi moom tamit mu remplir affaire yooyu noonu moom tamit ñu woo ko mu dem waaw noonu la demee moom tamit moom ba mu demee moom tamit noonu la ma envoyé fiche bi man tamit ma kii nii ma remplir moom Cheikh yaayam dañ kaa jox numéro coach bi moom tamit mu wax ak moom ba Cheikh tamit ñu concrétiser man Cheikh moo ma njëkk a dugal sax kii bi moo ma njëkk a bindu. nga remplir fichier yeeg yu mel ni. remplir naa ko yëpp ak sama téléphone lépp ak fichier bi ma jox man sama photo envoyé naa ko envoyé naa sama vidéo envoyé naa sama CV envoyé naa information yi ma laaj yëpp man tamit doog di xaar. ok ñan ñoo ko doon laaj Ghanéen yi ñan la wala Bamba. non coach bi xam nga man ak Bamba ñoo bokk kon jarul mu may jox numéro coach pour mën a ñu waxtaan damaa jox fichier yi mu expliqué mu jox ma fichier yi ma remplir comme ni Cheikh moom tamit ni ko coach bi waxee ba mu remplir fichier bi man noonu laa remplir sama fichier toog di xaar noonu la affaire bi demee. ma toog di xaar man tamit pour ñu woo ma. ok Cheikh dem 2 semaines boobaag léegi yàlla def mu génn àdduna bañ signalé ko barki Demba Ndiaye bi Cheikh génn àdduna nan nga ko yëgee. loolee laay wallaay mënu ma see wax géej laa loon jubali yàlla tax ma gan laa fi de tuxu si bees leen fii nii si ginnaaw lañ dëkkoon mais laajal maire yi dañ maa kar su ma signé sama bëñ yi yëpp a yàqu yëpp a damm damaa jooy ba sama yaay si boppam moo xam ne man maa ko waroon defal ñoom ñoo ma jàppoo dañ maa jàpp ba sama kër maam teg ma tamit duma bàyyi ma fenn moo ma doon defal dem géej pour lan. dama man ñoom duñ ma fi bàyyi parce que waruñu maa war a mën a gën a gore man loolu laa waxoon man loolu laa jàpp ba léegi damay wax ak yow ni wër na suñu fàllu loolu laa jàpp que ni ñoom waruñu maa war a mën a gore ñoom waruñoo nekk fenn kenn xamul si lu ñu nekk man ma toog fii man loolu laa jàpp te loolu laay dund ba léegi may wax ak yow nii man dama ne ñoom duñ ma fi bàyyi. mais kii dem na. non bu mu tëkk sa xarit la woon. dëgg la yàlla moo ko fi indi woon. dëgg la mais dafa metti man li ma dal ci 4 jours yi ñoom dem nañ de victime lañ man tamit victime laa mais li ma dal ci 4 jours dafa metti sama xarit dafa dem yàggul tuuti ma feebar jóge si connecté wu ma sax ma dugg gis ñu envoyé ma message gis ne moom gaañu na ma jóge si loolu mu metti ma trop nag yàggul tuuti man ak Cheikh ñuy waajandoo demoon entraînement chaque jour bu ñu ñibbisee mu sangu ñëw suñu kër ñu waxtaan ka fooree ba heure reer jot ñu reer suñu kër ba pare ñu ànd ma gunge ko mu ñibbi suba ñu defaat noonu après ñu jékki-jékki ñu ne ma man kooku noonu gaañu na
dafa yoon ba man maanaam attanu ma ko woon quoi demoon na ba commencé di ma def sax man de démb man ba may tëdd damaa jékki-jékki sama bopp tooy xaw ma lu xew ñu ne ma da nga doon def fi ay yëf billaahi yàlla rek sama maam moom laa gën a bëgg si lu yàlla bind mais sama deewu maam deewu seex moo ma ko gën a metti barki Sëriñ Fàllu Mbàkke deewu seex moo ma gën a metti fuuf sama deewu maam te man sama maam rek laa bëggoon teral ci àdduna te moom dem na seex dem na mais deewu seex moo ma gënoon metti parce que man ak seex jamono yooyu noonu li ñu toogoon di waxtaan mooy wax projet ma koy wax samay projet billaahi je sais que ni temps bi mu doon passé li ñu doon passé ko sax famem parce que dañu doon toog di wax projet bu ñu demee nii bu ñu demee naa bu ñu demee lu ñuy def ba génnee maire bi ak père bi fii nii loolu rek lañ doon wax seex mu nekk nit tamit ku am ambition ku bëggoon teral yaayam sax ku bëggoon teral yaayam bëgguloon lu dul yaayam génn situation yi yëpp waaw nit ku baax la woon. ok am na solo gaañu na di ñaan yàlla suñu borom yàlla yërëm ko ba kóoram yàlla def ñu jot ci ba ñi fa nekk moom tamit yàlla jëlee leen fa andi leen fa muy Bamba ak Momo Cheikh bi mu gaañoo coow li bari ñu bari jàpp ni Bamba moo ko fa yóbbu yaa ngi ciy dégg yu mel noonu rumeur yooyu tey boo koy dégg man jàpp ni Bamba complice la ci mbir meeg yooyu naka la lay def. amaana lan ngay leeralal sénégalais ci mbir mi. amaana maanaam ñi sori ak ñi xamul rek ñooy wax mais ñun ñu xamante suñu biir ñi ne ànd xam nañu Bamba du rey sax ginaar bay rey nit wala du sacrifier sax du taxaw tëral ginaar di ko rey bay sacrifier nit Bamba mënul loolu. information bu ñu xamul Bamba xale la Bamba 17 ans la 17 ans Bamba ñi dem Bamba moo si gën a ndaw Bamba moo si gën a ndaw. ok Bamba moo ci gën a ndaw. moo si gën a ndaw ñoom ñëpp dañoo jàpp ni Bamba moo leen mag waaw. mag la Bamba 17 ans la am Bamba moo si gën a ndaw. man ak Bamba. yaa ko mag man maa ko mag. waaw. Bamba man maa ko mag Bamba 17 ans la am Bamba ñoom ñu dem. ñun ñëpp suñu xarit lañ de. samay nit lañ mais Bamba moo si gën a ndaw yàlla rek laay waxal Bamba moo si gën a ndaw. muy loo xam ne tamit damay dégg ñu naan que ni Cheikh Gabon la doon dem affaire yooyu. Cheikh man moom ñu waajandoo Cheikh xam na ne Gana la jëm. man ci tudd ay Maroc ak ay Gabon. barki Serigne Fallou Cheikh xam na ne Gana la jëm man xam naa ne Gana laa jëm waaye mais tamit kuy dem Maroc danaa di nga jël avion. waaw waaye léegi yow nga dem boo marisé jël oto nga ne Gana nga ne Maroc nga leen jëm. loolu tamit nga foog ne beneen yenu na maanaa metti na di lancer benn appel rek que ni ñu xam ne yoon maa ngi dégg tamit ay agent yoon agent neeku si suñu ay xarit rek ñoo ñu bëggaloon lu baax ba teg ñu si tracé yi ba ñun tamit ku nekk def balance ñun ñu xamante ba ñun ñëpp bëgg a dem loola rek mais yoonu agent neeku si waaw d'accord. ok lan ngay jàllale état Sénégal bi muy message boo xam ne da nga koy jàllale pour ñu jot ci. ñu jàppale ñu rek ñu jàppale ñun ñi fi nekk Sénégal jeunes yi fi nekk ak ñi ñu gisul ak ñi nekk foofu ñu fexe rek ñu ñëwee parce que ñun moo gën nañ kaa dégg Bamba tamit aussi téléphone am mënoo koo jot mais ñun ki ñu harcelé ba ñu ki ñu harcelé xaw ne moom lañ xaw a mën a am foofu branche bañ ko harcelé ba mu ñu nangulee faale tey démb dañ ko harcelé bañ tas numéro mi moom guddi gi moom moo woote. kooku kan la. un soi-disant course la. ok Ghanéen la Sénégalais Ghanéen la. ok bañ ko harcelé démb. la ñu nangoo bañ demee ba mu ma demee ba léegi. Bamba dem maa ngi doog a gis kanamu Bamba. ok kanamu Bamba démb kanamu nga ko Bamba gis. kanamu moo démb laa koy doog a gisaat. moom moo wootee moom wala moom. bañ ko harcelé mu gis rumeur daw mu ne maa ngi gis ay rumeur affaire yooyu ñu harcelé ko ne ko da ngay woote ñu gis suñu ay mbokk. bañ ko harcelé ko si la woote di commencé ñu karkale di woote. moom Ghanéen bi waaw ok ba mu wootee. ñu gis naa moomoo man gis naa sama rax. gis naa Bamba gis naa. noo ko gisee ndax condition yi neexul baaxoon na foofu. gis naa Bamba gis naa moomoo mais billaahi wallaahi wa taala yàlla rek a tax ma wax je sais que ni booy néew ñu si jàmm. moo man moom ñooy ànd moo bu duggoon fii moo gën a bëgg àdduna moo bu duggoon fii day sinap boo ko way appel vidéo day bañ. moo ba ma wax ak moom ne ko moo mu xool ma ne ko moo ne woo si jàmm daa tourné kanam gi te dangay gis ni kii nii am na ñu ne si ginnaawam nii lay def ba ma ko waxee moo xam yaa ngi si jàmm faalewu ma dana ma bàyyi loolu rek tourné kanam gi mu ne ko moo man xam naa la bu baax ndax ñooy ànd mënoo maa réer ne woo si jàmm mu ne waaw bàyyi loolu rek ma ne kii newul si jàmm yàlla rek moo ma doy seede yàlla Cheikh Firi Saay fii la ko fekk mu toog moom wax na ak booy moom gis na booy
moo xam na ne booy newuñu si jàmm yàlla rek a xam Bamba boo ko gisee dafa wow koŋ Bamba kenn xàmmee ko. te bu ñu fiy jógee Bamba boo ko gisee dañuy ñun ñëpp dañoo jàpp ne ay seex lañ de. Bamba boo ko gisee ñun ñëpp dañuy jàpp ne ay seex lañ. am taxawaay macha allah rafet. ñoom ñu demoon mais boo leen gisee nga xam ne ñii nii ñu ngi dund ay coono yu metti di ñaan état bi rek ñu jàppale ñu si di jàppale waa suñu ba ñoom ñu ñibbisi ak ñëpp ak képp ko fa nekk di dund lu metti ñu mën a ñibbisi si réew mi loolu rek laay ñaan di ko lancer. incha allah pour sénégalais yi jàppale leen ndax yàgg na ak gis naa wala dégg naa ci mbir mi def ngeen ci seen xaalis bu bari te perte xaalis perte nit moom yaakaar naa leneen la loolu pour nit ñi jàppale leen dafa leen cagnotte ban numéro ngay joxe pour nit ñi woo la jàppale leen jàppale seen njaboot jàppale say waajur. dëgg la di lancer waaye aussi benn message que ni Momo 850 000 li ñu laaj Momo. ok moom lañ laaj Bamba. waaw mën na laaj Bamba mën nañ laaj Cheikh. yaakaar Cheikh ok. maa bëgg ñoom ñëpp ñu xam ne. Bamba aussi victime la. ok te moom moo njëkk a dem kenn xamul lu mu doon daj. Bamba victime la. Cheikh sama xarit victime la. Momo sama jumelle sama jumeau du moins victime la xamuñu lu xew. ak ñëpp ku leen fa yóbbu xaw ma nag lu ñuy dund mais man je sais que ñooñu ay victime lañ xamuñu lu xew. di ñaan rek di dellu di talaat suñu loxo ñoo xam ne ñooñu ëpp doole ñu jàppale ñu ba ñooñu ñëpp mën a ñibbi si jàmm parce que soxla nañ leen seen yaay soxla nañ leen. incha allah incha allah jërëjëf ñu ngi kontaan ci jotaay bu baax. waaw ñu sant yàlla. numéro après xoolal dina ko joxe.